dal leen ak jàmm amee site internet Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy doore kat yi nga xamante ne kii di Habib Sy daal dina koy yëkkati moom nag nee na ba nëgën ni daal amul benn yoon xel yaar que ne kii di Ousmane Sonko nag daal dinañ koy éliminer ba nëgën ni rek nee na kii di Ousmane Sonko candidat la te dina bokk ci jongante présidentielle dënmal ci atum 2024 dinañu régler kaawu Ousmane Sonko laata fukki fan ak ñaar ci weeru janvier bi ñu nekk ngir mu mën a doon candidat ndiki ñaar fukki fan ci weeru janvier ki xam ne mbir mu lu mel nag di ancien ministre ba woon nee na nag fii ak juróomi fan commission bi nga xamante ne rek moom moo yor contrôle parrainage Ousmane Sonko dina tontu nag ci recours bi nga xamante ne rek kii di maître Ciré Clédor Ly nekk kenn ci avocat Ousmane Sonko yu dugaloon nag ginnaaw rek bu ñu gisee boobulee arrêté te avocat bi di wuyoo ci turu maître Ciré Clédor Ly nee na nag bu tënkandikoo ci article L41 bu code électoral bi nga xamante ne rek moom mooy kaasal kii di Ousmane Sonko kon nag nee na am na xel mu dal lool nag ne kii di Ousmane Sonko ak ay partisans nag ginnaaw bu ñu yaakaaree ne ñoom ci seen jëm bopp ay dañoo ginnaaw bu ñu yaakaaree nag ne am nañ xel mu dal lool ngir ñu jox leen nag li nga xamante moom mooy seen dossier candidature ba tey bu ñu tënkandikoo nag ci article L41 bu code électoral bi nag ci ab condition boo xamante ne rek daal dina koy def ñeel boobulee décret ki nga xamante ne nag moom mooy Ousmane Sonko radiation bi nga xamante ne rek daal dinañ ko koy def d'office te dara waralu ko rek lu dul rey nag bu baax article L40 ak alinéa bu 4 bi nga xamante ne rek autorité administrative yi compétent nag ñoom ñoo ko war a recevoir waaye nag war cee jox ay notification yoo xam ne rek dañ koo daal di bind boole ci ay motif yoo xamante ne rek yu leer la jamono ji nag ñuy wax ne na fii ak juróomi fan rek dinañu xam boobule recours nag fan lay mujjee ci kanamu président bu tribunal grande instance waaye nag lam ci daal di xam ne rek kii di xariti Ousmane Sonko yi ak ay jegeñaalem jamono ji bu leen neexee rek nañu am confiance ci mbir mu nu mel ndax événement bu nu mel nag dinañu ko gagné di kat yu nga xamante ne rek kii di Habib Sy daal dina koy yëkkati jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné ba cloche de notification ngir amaa yeneen info. Mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal.